bi caagi nag bi ñu wax yuqoolu xéentu moo di yow kat nee nga yàllaa la witteel waaye sëbbata nga ca la daañu am waaw yàlla rek laa fi nekkal waaye sëbbata nga ca la daañu am pour nga am loola wala nga jot ca wala loola ñu affecté la ko waaw nee na loolu nag bu ci ko waliyu ndax waliyu du mën di xew rek boo amee garaat ba yàlla moom rek ngay gis doo ko sori wala te kashfur bi caa gi nag bari woote ay kashfu yàlla woon na ma nangam suñu wàllu ko si nee na yàlla mi bàyyi ñëpp di wéeg yow lii nga ni moo la ko wax su fekkee ni moo la ko wax kenn gënu laa gore di ndax yàlla ma bàyyi ñëpp di wéeg yow soo gore woon doo ko wax keneen ndax su bëggoon ni fii moo koy wax ñëpp nee na su fekkee nag yaa ko sos nag kenn gënu yaa dëgër fit nag moo tax wootee këstu nangam am na nangam gis naa ko yàlla wan na ma nangam nee na yooyu koo ko gis nag xamal ni nag léegi amul ci yàlla bu ko amee da koy ñàkk waaw nee na wala te shakkukin sikk mbiru yàlla boo dee waaye da ngay am yaqin piir waaw da ngay am yaqin wóolute Cheikh Tidiane nee na ñaar xaw ma ku ci gën a wéeru yàlla ki ñu tëkku mu tiit réere na yàlla lool ki fàtte yàlla ni moo yore doole day tëkkoo réere na yàlla nee na ñoom ñaar xamul ku ci gën a wéeru yàlla waaw nit yàlla day am yaqin waaw bu asamaan si doon daanu it mu am yaqin rek am na ku moo amal affaire mooy yàlla nee na wala takaffufi du caagi nag takaffuf mooy lu dagal nga jël lu dagal ñu nga jël te loolu ngay jël yépp da nga koy jël rek pour jariñoo ko waaw foo war a dem fa foo war la dem fa sew boo ngay sew yaa nga ci ñu amul dara dem la ñu am nga jël ko nga dem ca kee li muy liggéey lépp xam nga ni riba jooju seen nit nga jël ko ku ne nga ne ko rek dimbali ma ci nangam nee na yooyu bu géggee cadre ndimbal cadre ba jaadu nee na dafay daal nekk loo xam ne bu fu fekkul ci nit dana ko yàq alxubóoru hadiyatan min al wara bokkul ak takafuf dañoo xaw a jigéñe te bokkuñu nee na wa yaxjibu dana yiir ba tey al asbaabu sabab yo wa taswiru ak melal ga xabla liqaale dikk daje ga dégg nga day bon ñu ni la nangam kat dégg nga diw sàngam day waliyu kaamil la wax la sabab yi ya mu war a nekk waliyu yëpp wax la ci ay melo melalal la ko ba mel ni dañu la ko fotool wala ñu filmeel la ko nga taseeg moom gis lu wuuteeg la ñu la melaloon nga ñu nag comme melo yu mu ma joxoon ñëw naa fekkuma ko ci moom kon li ngeen wax nekkul ci moom waaw moo tax ma ni wax kazaalika noonu dégg nga di taswiiru yàlla boo xam la xaal yi dikk daje nga wax kazaalika noonu tawfiiru sakkantal waaw su boo xam ni ñëw na rek bu tey bi bu ñëwee nee na nga teg ko ci bu démb bi bool nag bu ñëwee nga tegaat ko ci bu tey bi waaw rek dara du ci jóg nee na kullu daa li lépp jëxlu karaamaatil wali nee na réere karaama yi wali yi la dégg nga di nee na aasana sallaahu yàlla boog yun ji naa yàlla na musal ñu ñeenti wël zuli waaw ndax boo nee man daal diw jaaxal na ma korkoral ji muy def lu ñëw mu dajale mu ngay yóbbu ca banque ya mu ngay denc fële mu ngi denc fi mu ngi dénkaane fi mu ngi dugal lu fee ca magasin ba kii ku yaakaar ni am na ci yàlla da ngaa juum waaw mën na koo am waaw te lu tewee muy jëfandikoo noonu waaw nee na wa ngir rujoo su way yi laata fii du mën a indi bil xaayaati ci dayo bi yëpp maw doon na di ci mën a indi yiir nit yëpp walis xam nitu yàlla lakin naa li fi nekk ni ki yii
fii xifsiha nekk na ci mokkal seen alkifaayatu doy nee na waaye li ñu la ci wax boo leen sàmm boo leen jàppee baax mën naa am yàlla du la rëcc waaw billahi min alcheytan arrajim bismillahi irrahmani irrahim ñu ngi jëm tey ci bunt bu nga xam ne bi wala ndénkaane bu nga xam ne bi Sëriñ Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu moo bindoon wasiya boobu ndénkaane boobu yónnee ko itam xulafaa yi moo di ni mu bëgg responsable tarixa bi mel na ka nga xam ni kii dañu la jox ndigal am ay mbooloo yuy jël ci yow ndigal di la topp tarbiya bi ñu sotti ci yow nga di ko sotti ci ñoom kooku am na wasiya boo xam ni borom tarixa bi moo ko bindoon ñu tasaare ko yónnee ko ñëpp te tarixa bi ba ci demee ci lu demee ni ki rimaax Cheikh Umar Fuuti ak yeneen wasiya baa ngi ca am ci ay point yu bari yoo xam ne bëgg na daal responsable ki ñuy tudde muqaddam yi nga xam ni kii dañuy topp ci moom waaw mu topp ci cheikh li ñu bëgg mel ni bu jëkk ba bëgg na ñu cheikh nee na bëgg naa mu nekk koo xam ni kii kuy jéggale la waaye du nekk koo xam ni boo ma ko defee ma def la ko ndax yonent bi sax sunu borom nee na ko xudil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina nee na yonent bi sunu borom nee na ko deel digle di tere waaye ci biir loolu rëcc rëcc ñi ngay digal di leen tere rëcc rëcc yooyu di leen ko jéggal ci biir loolu itam ñëpp yemuñu xel am na ñoo xam ne ñii seen xel mu gàtt la ñooñu itam na nga leen jàpp seen xel mu gàtt rek jëflante ci ak ñoom wal yaafu wal yasfaxu alaa tuhibuuna an yaxfira allahu lakum yàllaa ko wax ni njiit yi nga xam ni dañoo taxawaayu yàlla mooy yonent yi muy awliyaa yi nañuy jéggale nañuy jéllale du mën a ñàkk loo xam ne li ñëpp def woon nañu ni danga ca def lu rëy wala nga wax ca lu rëy ca kooka nga jéllale ko rek mel ni masulaam sunu borom ni bu ngeen bëggee yàlla jëflanteeg yéen ci noonu de yéen it jëflantee nag nitam ci noonu wa an taafu aqrabu li taqwa wala tansaw lfadla baynakum yàlla ko wax waaw nee na ki la gën a jige yàlla daal mooy ki nga xam ni kii mooy kiy jéggale rëcc rëcc yi te it di bàyyi xel li nekk diggante nit ak nit ci diggaale nit ak nit moo xam yonent ak ko xeetam la moo xam sëñ ak i taalibeem la li leen lii lu réy la ndax la leen lii mooy yàlla waaw kon nag la nga ko war a tanee ca ba nga ko war a tanee yàlla nee na nga ko tanee nee na yonent bi dafa wax ni ida baasa allahu alxalaayiqa yowma alqiyaama naada munaadin min taxti alarsh salaasata aswaatin yaa macshara almuwaxidina inna allaha afa ankum falyaafu baadukum an baadin yonent bi dafa wax ni ëllëg yowma alqiyaama dee bu yàlla boole mbindeef yépp ci benn place dana am benn baat bu woote jóge ci arsh mu wax ñetti yoon yéen gaa ñi nga xam ni wéetaloo ngeen yàlla gëm ko doon ko topp doon ko jaamu nee na yàlla de baaxe na leen ba jéggal leen rëcc rëcc yéen tam seen rëcc rëcc yi nekkoon seen diggante jéggalante leen ko ba tey yonent bi wax na ci xadis ni ndax du ngeen ñëw ma nettali leen lu ëpp darajay koor ak julli ak sarxe ñu ni ko lépp darajay koor ak julli ak sarxe lan la mu ni islaaxu daatil bayni defar diggante ñaari julli yu yàqoonte yooyu lépp nag ci fonction muqaddam bi la
man aslaha bayna annaasi aslaha allahu taala amrahu day yonent bi moo ko wax ku defar diggante nit ña ba mu jag yàlla defar sa mbir nee na it wa ataahu bi kulli kalimatin takallama biha itqa raqabatin wa rajaa magfuran lahu ma taqaddama min danbihi nee na it baat yu rafet ya nga doon defar diggante ñooña ba mu jag nee na benn baat bu ci nekk yàlla dana ko jàppe muy am yoolu goreelu jaam nee na it te lépp loo xam ni nekkoon na sa digganteeg sa borom ci ay bàkkaar jéggal na la jiitoog la mujj ya nga jëkk dafa yow mujj def kon islaaxu daatil bayni foor la bokk na nag ci fonction muqaddam ci tarixa bi cheikh a ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañoon na ko ba moom responsabilité faafu anhum moo aqulil afwa waamur bil urfi wa'rid anil jaahiliina moo taxoon mu jina sax bëggatu kenn ci ay saabaam nettali ko ñaayu kenn daa wax rek noppal leen ma laa tublighuni an ashaabi illa xayran fa inni uhibbu an axruja ilaykum wa ana salima sadri daf ko daa wax naa bu leen ma waxati mukk ci samay njaboot lu dul lu yiw loo ma indil ci ñoom rek kontaan naa waaye boo indil safaan ba ndax bëgguma nag di génn jëm si ci yéen sama dënn am ci lu ci yax-yaxi dama bëgg ma génn jëm si yéen sama dënn ubbeeku waaye am na ñaaw téef yoo xam ne buñ ma ko nettalee bu ma génn see jëm ci yéen jàkkaarloo kooka lay yax-yaxi ci sama dënn laay bañ moo tax bokk na ci li gën a yées doo nekk li kilifa mukk mbaaxut nit li ngay nekk li kilifa kay moo di njuumteeg nit loolu tegtale la ak mbon sa kilifa doo ko nekk li mukk mbaaxut aji baax njuumteeg aji juum rek nga koy nekk li nee na comme moom muqaddam dafa amee responsabilité bu rëy ci tarixa bi non seulement waxuma ci tarixa bi sax ak ci sharia bi moo tax mu war a nag ubbi dënnam nettoyé ko defar ay jikkoom tax mu ne laa budda li kulli man yad'u ila allahi wa kaana sadiqan fi da'waahu an yasbira ala isaa'ati ixwaanihi falyakun mubarra'an an suu'i xuluqi wa ilati alqalbi wa yakunu kasira almayli ila i'anati du'afaa'i wal fuqaraa nee na ki nga xam ne kii dafa nekk di woote jëme ci yàlla te woote googa di dëgg ci moom la muy woote ci yàlla di dëgg ci moom nee na loola war na koo jaral muy nag ku céer yu bare yu ko ñamuy woo di def ndax mënuñoo def ba yegg ci la Quraysh defoon yonent bi nee na na nga génn ba set wecc ci jikko ju ñaaw xol bu xat nañ ca génn na nga bàyyi itam mer mu gaaw nee na itam na ngay farlu ci dimbali ñi doyadi ñi ak ci dimbali ñu ñàkk ñi ndax fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم yàlla ko wax yonent bi ci sama mbaax gu ma la baaxee laa la defar ba nga baax ba nga mën a supporter seen yëpp seen bang yëpp ndax dangaa xam ni bu fekkoon ni dangaa xat xol gaaw a mer lool ñaaw jikko nee na kon di nga xëy woote doo ci gis kenn da nga gontit woo doo gis kenn إمام الشعراني وغلمي فاعلم أن الواجب على كل داع إلى الله تعالى مداراة المارقين بالبر والإحسان لا الحرمان والكلام المر والإمام الشعراني دفع دواخني كيب كوخني يانجي ووته جمتي يالا بندي في طب لنغا ورلين جمتي يالا نورنغا جالنا أك نخانتك politique boo xam ne bii bu oyof la ak ay passion ci nga xam ni ak ndëng te des na ci ñoom kenn ku ne rek comme yeggagul fa nga bëgg
ci njub lëng te yooye war nga ko wutal place boo koy denc ba doo safaane waaw ngay wattu nag itam nag wax ju yaxat ndax am na ñoo xam ni boo leen tegee lu ñu atte leen ci wax boo tuddee leen dootoo leen gisati ndax taalibe yi dañoo bari ay melo te seen melo yooyu boo leen ci dee topp benn par benn du ngeen yàgg te bu ngeen yàggul la nga bëggoon ci moom yàlla bëgg ko ci moom doo ko mën a am ndax am na ci ñoo xam ne dañuy libre te dañuy wax ne suñu taalibe bi bu mu def dara du li ci ndigalu sëriñam bu mu tukki lu tukki ba gàtt dara du ci ndigalam bu mu takk ak ka muy takk lu mu jaadu ak lu takk jot ci moom bu mu takk ci lu ndigalu sëriñam kër li muy nekk farata bul commencé tabax sa kër wala ngay jënd kër ci lu ndigalam nen tool bi balaa nga ko commencé liggéey nga ñëw sàkku ndigalam sàkku ñaanam su ko defee nag am na ci ñoo xam ne ñii lépp lu ñuy def dañ koy jaare ci yoon tàggoo buñ dee dama bant sax tàggoo am ci ñoo xam ne ñii nag duñu def dara ba yëgul ak sëriñ ba waaye nag bari kersa moo tax waaye du seen xol am ñoo xam ni itam duñu def dara ba boole ci sëriñ ba ngir xeeb ko nee na am na ci ñoo xam ni seen mbir mooy mer gaaw a mer dégg nga ci muqaddam yi te nee na gaaw a mer baaxul ndax ci gaaw a mer ci ngay jëfandikoo lu tàqale sa mbooloo wala lu folloo ki la toppoon dégg nga su ko defee ñu wattandikuloo muqaddam boobu gaaw a mer ak mer mu tar da xam ne ci taalibe yi koo xam ni kii lépp lu ko sëñ bi yan attel na ko ci liggéeyloog nattu koog sonal koog toroxal koog lépp attel na ko am ci koo xam ni kii attelul dara su ko defee yow sëñ bi yaay xam ay pasin ndax kii attelul dara boo ko ne sa bëgg bi su fandi ci mu dee soo ko bëggee yemale ka nga xam ni kii loo ko xëpp mu xëppoo ko soo leen bëggee yemale kii du dem moo tax kenn ku ne nga fekk ko ca mel ki nga xam ni ki kenn du ko ne sa bëgg bi su fandi ci ngay naxanteeg moom rek di jubbanti di naxanteeg moom ba muy nangu loola moo tax boo demee ci taalibe yi am na ci ñoo xam ne ñii li olof di wax naa res nañu seen nañ amu ca yoon am na ci taalibe yoo xam ne noonu lañu mel ci seen sëriñ du am benn xalaat ci seen mbir lu ko neex jëfandikoo ci ñoom lu ndax xam ne lu mu jëfandikoo ci ñoom loola d'accord nañ ca am koo xam ni kii genn wàllam la joxe te genn wàll bi te Cheikh Khalifa radiyallahu taala anhu waxoon na ko nee na Babacar loo ko jox moom la lay téyel ndax it yàlla it loo ko jox moom la lay téyel am ñoo xam ni yàlla laabal na leen ba jalgati sharia bi ñu ko def mukk ci bépp façon am ñoo xam ni ñu ngi tabbi léeg-léeg ci jalgati sharia bu ëllëgee ñu génn ca waaye ñooñu nga xam ni dinay dugg ci moy ak di ca génn nga jàppee ko rek ki nga xam ne kii dafa amee crise ngay faj crise ba mu daanu crise benn yoon du tax nga wàcc ko da ngay continuer paj ma am ci ko ñoo xam ni ñoom dañoo bindoo lor seen mbokku taalibe ak tooñ kookuy jàngoro la am nga di ko faj ndànk yooyu da ci am waaw mu ni nag muqaddam bi cheikh nee na la wattu mer ci lu jar la mer ndax dañu ni bi sa sifatu laa siyama fi man kaana yadoo ilallahi mela yëpp melay gaaw a mere ci yées rawatina ci kii woo nit ñi pour bëgg leen yóbbu ci yàlla ñu wax ni
responsable bu mu rawatina bu tariixa bi mer ci moom muy mel ni merum sàmm bi bu xol bi xatee ba mu gaaw a mer dal ci kaw jur gi dalin wu rëy rëy dalin boobu ñu dal ci seen kaw dana waraloo tasaaroo jur gi bu ñu tasaaroo ci benn façon bi itam pour boole ak leen dana ko jafe mën na caa am jur yoo xam ni fa lay joxe wér am ci yoo xam ni tilli dana am ci ñoom yoon te itam boo jëfandikoo noonu ci boobu façon ba taalibe yi tasaaroo ñee dellu fa ñu jóge woon ñuy jot dem figi ci koo xam ni kii du kenn mu yore leen nag faf loolu mooy dàq sa jur ba tilli jot ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waaye bu ñëwoon ni ko dama bëgg nga dénk ma la mu ci jublu moo di nga dénk ma loo xam ne mooy defar sama addina ak sama àllaaxira moo may dimbali sama diine mu ni ko bul mer mu waxaat ko yonent bi neeti ko bul mer mu waxaat ko yonent bi neeti ko bul mer maanaam mer dafa am façon mer te jotul ci lu jar la mel musiba la boo meree doo meddi musiba la ñu wax gaaw a mer gaaw a meddi am na gaaw a mer yéex a meddi am na yéex a mer yéex a meddi am na yéex a mer gaaw a meddi am na waaye bu ci man di doon rek mer daal moom baaxul ndax la muy yàq ndax yonent yi kenn koo ci mas a gis balaa ko yàlla mas a jox mission di ko waxyu yebal ko ci mbindeef yi dana ko jëkk a jaarale ci sàmm ak jur waaw ndax li tax moo di boo dee sàmm ak jur gétt gi muy tolloo xar mu ci nekk xam nga la muy bañ ak la muy bëgg nag mu ci nekk xam nga la muy bañ bu fekkee ne xar mi moom bar rek lu ñu ñii mu daal di dem moom a ngi gën a bàyyi xel waaw loolu moo tax ñu wax ni balaa yàlla boole bi yonent ak nit ñi boole ko jur gi suñ bàyyi ko ci daal wax ni jur sax moo gën a yomba sàmm nit li muy jafe-jafe sàmm ndax jur gi benn wet moo leen di xaj ji nit ñi nag kenn ku ne wet ba nga koy xajjee maanaam kenn ku ne di nga xam tabiaam naturam man ko caa fekk jëflante ceeg moom loolu nag lu jafeñ la ndax boo defee taalibe yëpp benn jëflante ngay jëflanteeg ñoom juum nga kenn ku ci nekk da koy fekk ci naturam jëflante ci ak moom yërëm ko ndax mu sowe waaw moo tax nag cheikh wasiyaam boobu mu gudd lool Cheikh El Hadj Malick indi ko ci téere bi wax fakihat tullaab moo tax mu ne baabu maa wajaba ala almuqaddamina almazunina fi tariq Cheikh El Hadj Malick nee na qaala al imam alsayidu alrabbani qudwatuna wa cheikhuna attijaani أوصي مقدما على إعطاء ذا الورد أن يعفو بلا جفاء يعفو عن الإخوان من كل زلل ويبسط العفو على كل خلل واجتنب الموجب في القلوب بغلة وسائل العيوب قال وخنا Cheikh Hadj Malick nee na cheikh ay wax dénkaane bi mu dénkoon képp kuy muqaddam wala ngay képp ku xalifa yónnee ko qaala wax na al imaamu njiit la as-sayyidu sang ba rabbaani ka di ko boroomam Cheikh Ahmad Tidiane daa ima da mu ci xadara boroomam moo tax ñu ko tudde rabbaani qudwatuna kii sunu royuwaay ci sunna si yonent bi ak ci diine ak ci njub wa cheikhuna tey sunu sëriñ itam ak tijaani ka di ko yu tijaan ci tarixa bi cheikh nee na aussi maa ngi dénk muqaddaman bépp muqaddam maa ngi koy dénk ala iqtaayi dal yuddi ci joxe yuddi yi maa ngi ko koy dénk an yaafoo ba muy jéggale bila jafaa ci lu dul di bëccëgal waaw nee na cheikh nee na jéggale waaye du toroxal jéggale waaye du toroxal nee na koy nokk rek la ko nokk ci di ko jéggal ba jekk ko def jikko ji nga xam ne moom nga bëgg ci moom waaye bu ko nottee ci toroxal dégg nga yaafu muy jéggale anil ixwaani ci mbokki taalibe yi min kulli zalal ci bépp rëcc
njuumte du ñàkk waaye itam jéggal du mën a ñàkk wa yabsutu muy tàllal al afwa njéggal ala kulli xalal ci bépp yàqu-yàqu lépp loo xam ne itam yàqu-yàqu la te jóge ci nit sababoo ci taalibe nee na loola rek la ca def njéggalam ndax njéggal googu nga koy jéggal bu dee gor ñeer la ci moom bu ëllëgee dootu ko def nee na mujtaniban muy si mbir mu muy aji teet moom muqaddam bi bépp aji waral daxinatan noonu fi qulubi ci xol yi bari na itam bu taalibe yi noonoo waaye ñàkk capacité muqaddam ba moo ko waral lépp loo xam ne lii day def noonee ci xoli taalibe yi na ko muqaddam bi wattandiku di def lépp loo xam ne day sori noonee ci seeni xol sa il bi ak mboolem ay bii nee na yasaa muy farlu ak di jóg ak di dox ala islaahi daatil bayni ci diggal yéwénal diggante bu yàqu ndax dañu ni boo yéwénal diggante ñaar ñu yàqoo yàlla ñu yéwénal seen mbir te ak ëllëg wa mujibin ak ma lépp lu di aji waral li xalali ñeel yàqu-yàqu wa shayni ak ñaaw-ñaaw lépp loo xam ne itam ku ko bàyyi mu indi yàqu wala ku bàyyi mu indi ñaaw-ñaaw ci diggante mbokki taalibe yi nee na ci teel nga daal di arrêté loola illa ndeen tàkk na niiraanu safaraw ay bay na woon ci diggante taalibe yi bu ko defee saaraa na gaaw nit itfaa i jëm ca fayga kadaalika noonu al jiiraani dëkkandoo yi muqaddam bi li nga xam ne lii mooy fonction nee na temps boo xamee ni gis na ni naa safaraw aya ngi tàkk ci diggante taalibe yi la mu war a jëkk a def xam fa mu tàkkee mu fay ko waaw ak diggante dëkkandoo yi Cheikh a wax loolu waaw képp koo xam ni kii nag jox nga nit responsabilité woote jëm ci yàlla di ko jox ndénkaane yii yow sa jëmi bopp ku ne xam na ni sag woote ci yàlla la jëm nee na wal yeku na nekk itam moom yéwénal googu fi sax yi ci dox di jëm ci yéwénal diggante mbokki taalibe yi ñaawoo li kulli zaaka di ñeel lépp loolu lay nekk fi mardaati rabbina ngir sàkku ngërëm sunu borom al-ali ka di aji kawe yëkk fi boo xam dana doy nee na loolu itam boo ko dee def bu ko def ni man kat naa ko def ndax ñu ni mat naa njiit man kat naa ko def ndax ñii ma jiite ñu ne kii kat man na muy jiite yàlla yàgg ci sunu kanam déedéet da nga koy def ngir yàlla ñu tax ngay woote bi xayri xaqin ci luy sàkku cër zaidin bu di aji dolliku waaye bu ca wut nag cër ak daraja mu ne nax li man tere bépp taalibe boo xam ne yaraahu da nga ko gis yasa amuy dox fi na muy matin ci fi ñu teg rambaaj xasuna rafet na nee na koo gisit muy dox te tànk yi muy dox tànk yàq la ci njaboot gi nee na daal di ko arrêté ci saasi waaw yes juru mu di ko jajj bi rifqi ci ndànk wal kalaami ak nooy bi si lay ni wal kalaami ak kàddu kon bi lay ni ba di borom yi nooy la tashdiidu du caagi nag taral wal malaami ak yëddeel nee na yaa xam nag kii la koy jajj su fekkee ne jajj gi laaj na xaw a dëgëral def ko su jajj gi laajul dëgëral lu nooy la laaj defe ko loola su laajee taral wala mu laaj yedd waaye bu ko def ci lu mu laajul ndax am na ñoo xam ni caaxaan jajju leen woo yedd du leen jajj toog wax la ngay wax muy kàddu goo gaara taalibe bi moom ko du leen jajj rek mooy téye ci seen loxo mu ne aamiluhum yow muqaddam bi jëflanteel ak taalibe yi bi rifq ci ndànk wa taysiiri ak jàppandal ndax kat forcé ak jafeyal baaxul ndax yàlla ko jëkk a bañ forcé ak jafeyal baaxul ndax yassiroo wala tuassiroo waaw bu ko defee nag ngay ndànku lépp loo xam ne yaa ngi koy faj nee na nga faj ko nañu ko war a faje rek
lépp loo xam ne itam yaa ngi koy def nga def ko rek nañ ko war a defee nee na baa it na nga sori ani tanfiiri wal fay leen wa taasiiri ak jafeñal nee na it na nga wattandiku bu baax nag fay leen ndax nee nañ kuy def gillin bi saxat ci sa taal nga xel ni ko di nga dee dem ba dootoo am gillin te boo amatul gillin dootoo am safara kon nag fay ñoo googu moo di lépp loo war a faje ci yedd ak pexe nga faje ko ci force